bokkeen tonnati Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di koy jën ci la gën a fees mbir ma nag ma ngay bëgg a jaxasoo ci diggante Macky Sall ak ab gouvernement am tas na gouvernement ba tasar dàq nag ministre bile di premier ministre am di Amadou Ba ak lenn ci ay ministre am lépp nag kenn amatul ndombal tànk foofee ca gouvernement bu Sénégal ginnaaw nag ni ki tey jëlee loolee la ko daal di def ca conseil des ministres bi nga xamante ne bii nag kii di président Macky Sall doon na ko amal ni ki tey jëlee ca la daal di dàqe nag mboole ministre yi daal di nag fas yéenee tabbaat nag leen beneen gouvernement bu bees xëy na loolee nag ñu si bëri nag mu daal di téy seenam xel jaaxle nag sa ngéem daal di am nag ginnaaw président Macky Sall jafe-jafe yi nga xamante ne bii nag nguuram gi mi ngi koy am foofee ci assemblée nationale ni ki tey jëlee Aïssata Tall Sall ministre de la justice daal di fay teew foofee nag ginnaaw député yi ba nga xamante ne bii ña ngay def seen ab vote nag la daal di nag moom daal di tas nag tasar li nga xamante ne bii mooy gouvernement boobee jamono ji tembe nag ñuy wax ak yéen kenn nekkatul ministre fi mu nekk nii ci bopp réew mu Sénégal waaye rawatina nag candidat bi nga xamante ne dañ doon laam-laamee naan jubawul foofu mu toll nii tembe nag daal di na koy dàq mu daal di wutali ci àll ba loolee nag moo gën a xew fi mu toll nii tembe ci gouvernement kii di président Macky Sall njiitum réewum Sénégal.